dëkk boobee. tey nag jàppal ne enquête bi dafay gën a yaatu parce que li tax ñu soxla tey ki nga xam ne moo di Amadou Sall dafa am ay tur ñoo xam ne tudd nañ leen ca mbir moomee ñoo xam ne bokk nañu ko Amadou Sall ñu jàpp ne ñenn ñi jot nañ xaalis ñenn ñi dañoo bokk ay banque yu ñu créé ak ñoom maanaam ay entreprise yu ñu créé nekk fa ay prête-nom yeneen yi aussi ñoom ñu jàpp ne ñoom ñooñee bokk nañ ñi jàppale Amadou Sall ngir ñoom moom moomee mu luubal wala mu randale xaalis si loolee liñ la ca mën na wax fi ñu toll nii bu ñu amee information yi nga xam ne mooy fi wàcc mooy jamono gi jàppal ne le procureur de la République ki nga xam ne moo nekk adjoint wu parquet financier ba ca boppam moom dafay demander instruction ngir ñu inculper wala ñu placer sous mandat de dépôt ñii ci mbirum Amadou Sall la waaye ñii procureur bi li mu demandé mooy ñoom ñooñee ñu inculper leen waaye aussi placer leen sous mandat de dépôt Cheikh Tidiane Seck Ibrahima Ba doomu Amadou Sall doomu Amadou Ba ancien premier ministre borom nouvelle responsabilité ki nga xam ne moo di Babacar Niang l'ancien ministre bi yoroon wàllum énergie ya ca jëm li Samuel Ahmed Sarr aussi ñoo ngi demandé waat mandat de dépôt ci moom ki nga xam ne moo di Mamadou Sy waaye ki nga xam ne moo di Waly Ibrahima Wade Seck ñu gën koo xam ci Waly Seck di Maria Sine moom jàppal ne fi ñu toll ni aussi li ñuy demandé mooy mandat de dépôt ci moom ak ki nga xam ne moo di Saliou Sylla kon jàppal ni mbirum Amadou Sall la waaye jàppal ni ñii ñuy tudd nii yëpp dañoo jàpp ne am na loo xam ne dañ ko séq ak Amadou Sall par rapport ak ci mbirum 125 milliards yi information yi nga xam ne moom la ñu am mooy jamono gi ñoom ñooñee li parquet bi demandé mooy ñu inculper leen mais aussi teg leen ci li nga xam ne mooy sous mandat de dépôt ñaar nag ñoo ciy gën a fës wala ñett ñu xam mu di Samuel Sarr Waly Seck waykat doomu coon ak ki nga xam ne moo di doomu ancien premier ministre Amadou Ba nan la mbir mi demee foofu aussi la ñuy ñëw ak askan wi ba kenn ku ne xam dossier bi lan la xam nga kii di Waly Seck moom booy war turam dëgg-dëgg jàppal ne Waly Ibrahima Wade Seck la ak ki nga xam ne moo di Samuel Ahmed Sarr ak ki nga xam ne moo di doomu ancien premier ministre boobee d'après information yi nga xam ne am nañ le maître des poursuites moom la mu demandé mooy ñoom ñooñee nañu jël seeni bien confisqué nañu jël seeni bien yu ñu am parce que dañoo jàpp ne ñoom ñëpp ñi ñuy tudd nii dafa am loo xam ne lié nañ ko ak doomu Macky Sall boobu di Amadou Sall si ay mbir ya ca jëm ñoom ñëpp nag fi ñu toll nii li ñu leen di toppee ñi ma wax nii yëpp xam nga lu ñu leen di toppee. Waly Seck Samuel Ahmed Sarr doomu Amadou Ba bi Ibrahima Ba ñooñu ñëpp xam nga lu ñu leen di toppee. ñoom ñoo ngi leen di toppee li nga xam ne moo di association de malfaiteurs en groupe criminel. dernière charge bi ñu teg Farba. waaw passé